gaawu la Sëñ Tuubaa génn ci mihrab bi wax ne wërsëg woo leen gis ren rek ci keneen la jëm waaye du man wërsëg woo leen gis rek du man daal di toog ci mihrab bi daal na da ngeen toog te bàyyi wëreelu bi te sax ci jaamu yàlla te fonk yi waxtu yu juróom ba muy fatu yóbbaale sëñ Maxtar Silla sëñ Cheikh fa takk Jóob sëñ Cheikh defaraat caabi yëpp ak sëñ Modou Lamine Jóob adaga nii dibéer jë sëñ bi ne Modou Lamine tollu ma fii te nodd sëñ Modou noddee liqaam sëñ bi jiite ko ne ci biir ba sëddi altine nee na noddal naa ko fajar mu julli daal di génnal boppam ci garab googu nga xam ne mooy xay gi te moo ko fa jëmbatoon di ko rooseel boppam ca talaam ga fa la toogoon wax ne baayaatuhu fil barri taxta shajara wal barru tayyibun wa xawli badara fa la toog 11h midi di bëgg a jot yàlla si taw ab taw woyof li xamal mag ñi mooy gis nañ tànk yi ci taw bi mu fatu ci biir sëñ Mat Lamin ne tisbaar jot ma nodd dara yënguwul ne takkusaan jot ma noddu dara yënguwul nee na ma noddu timis dara yënguwul ma noddu gee dara yënguwul ndake booba jàmbaar jaa ngi ñëw Cheikh Mouhamadul Moustapha ma ànd ak jaaxle lool nee na Cheikh Moustapha na jaleñ fekk ñu tëj fépp ak njàmbaar ga ak fitwa ak ngor ga ak mat ga te kenn mësta mën a jàkkaarloo jëmmi Serigne Touba ja ngir na mu mel. lànk rek. waaye mbokk yi taawam bu mat bii di Cheikh Moustapha moo tiim baayam bi seereel ko lu kenn mës a wax ci àdduna ba mu tiimee Cheikh Ahmadou Bamba dana aka mën a muñ aka am ngor aka am jom loolu la Cheikh Moustapha wax aka mën a muñ aka am jom aka am ngor te kenn mësu koo mën a te sëñ Tuubaa bis boobu moo gën a rëy ci moom ndax Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ne ñëw na nee na lu ma mës a liggéeyal yàlla war na ma ko keroog bi muy tàggoo suñu Lamin Jóob daga na da koo wax waxi wolof dana ko mut Lamin sama borom nungul na ma sama lépp wàcce na ma ci jaaw sama dara xajatul àdduna mut Lamin sëñ Moussa Ka na cey suñu waaja da daan muuru yor yetti kaala yu joor raawan yaa ngi ko daan féete wàllu nday joor bu muuraay gën a lam sa sikkin ba ne laas di safraari wurus moo ko jekk ay faas xeesut ba ne pecc sa fuddi aw ñuul yaram waar a tax mel ni jaani ngooloon fitam waa gën a rëy mel ni Abdou Jàmbaar xàmmeewul capitaine waree bi soldaar ci kun lay téléphone xel ma raw na de bees xolam baa gën a réer lamp buñ jafal mees bu cër yeey na la wit gët yi moom ma ngay xool bu nekkul di teel yi vite ma ngay yëri móol bu gët yi bu ruugay na la bu gët yeey na la wit ruuga dem aras moom adduna lëndëm këriis mel ni lëndëmu kukk jant bi giim weer wi giim ku làmbu doo daj laqad kaada rawdul ilmi an yatahashama wa kaada binaul mayni an yatahaddama ata badrul buduri Moustapha daa yi gëlëm xamuñu fu ñu jëm mabbu xam-xam mabbu tedd nga mabbu lépp réer Cheikh Moustapha Ndiol Aminati na dang nga taxaw nit ñëpp gindeeku fu waay xool seen Cheikh Moustapha ak dal ga ak fidwa ak ngor ga fekk Sëñ Tuubaa tegal ko procès yi Moustapha na yoon wi mat mi ngi sa loxo Moustapha sama naal wa ca Tuubaa na mat mooy jumaa ji Moustapha njaboot gi teg naa ko sa loxo lan lépp mat sama jëmm ji yóbbul ma ko Tuubaa
Cheikh Moustapha Fidwa ak njàmbaar ga ak dëgër ga may ko concentration boo xam ne nee na keroog bi ma tiimee sëñ bi am naa pas-pas boo xam ne kenn mu